Sénégal diaspora ma ngi nuy ñep di len wax nak ma ngi fi di préparer réru célibataire beñ baangi réru célibataire la ilaha illallah tay wa Instagram hein célibataire tay ni beñe ni marié yi yéna mo ngi noy wéxi célibataire yéna mo ngi xami ñew leen ci beñam célibataire bu xam baangi ay sandro ma célibataire ñu soxna Réru célibataire yi la ilaha illallah tay wa Instagram hein célibataire yi seen beñe ngi marié yi yena momi noy wéxi célibataire yena momi xami ñew leen ci beñam célibataire bu xam baangi ay sandro ma célibataire ñu soxna beñe célibataire